salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu nuyu naa leen mbokk yi ñun ñëpp ku ci ne turam santam le temps mbokk yi dugg si donc ñu commencé waxtaan bi vite fait xam naa waxtaan bi du yàgg nag je rappel rek rappel xam nga donc bëgguma woon sax wax ci normalement ci kii bi mais bon gars yi beaucoup moo interpellé pour que ñu wax ci vite fait bon xam naa li amal solo askan wi daal loolu ci loolu la ñuy concentré wu ok Raj Ba salaamaaleykum waaw donc le temps mbokk yi dugg si rek waa démb bon nañ commencé am na 100 personnes dugg nañ donc maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam waaw Sophie na mën nañ la waay j'espère que yéen gis jàmm ak famille bi ñëpp donc li ma doon wax rek mooy Yoro Soumaré avant ñuy commencer déjà dañu jaale Thione Seck ah Thione Seck vraiment yàlla na ko yàlla yërëm te yéexe ñu di ko jaale famille am yëpp ah ñoom Wally Seck et toute sa famille Thione Seck quand même vraiment marqué na ñëpp ah Abibatou ñu nañ la you know depuis télévariété Maguette Wade yi taxaw ci sàkket yi noonu mun na ay kii ñu daan marqué quoi donc daf ñu marqué ci lu bëri donc loolu di wane rek ni adduna bi du dara xam nga nit ki loo nekk star tamit da ngay dem loo tuuti loo nekk tamit ak loo mënta nekk li waa ji doon wax que l'on soit beau que l'on soit moche on est tout seul dans son cercueil waaw you know so nañ ñu bàyyi ci xel parce que tey jii am na yu bëri yuy daw Thione Seck récemment la génn àdduna coronavirus bi moo ngi fi di rajaxe àdduna bi ah mais ba tey ñun daf mel ni duñu yeewu ci ne Moussa Kane que àdduna bi dafa jeex daal xam nga dafa jeex ba pare donc bijou daf ma yaf quoi waaw je me suis coiffé donc àdduna bi dafa jeex ba pare donc est-ce que yenn yi jar na ko fi aussi Malick Youm est-ce que yenn yi jar na ko fi quoi defe naa li ma j'ai souvent l'habitude d'user d'une expression naan li am ci àdduna bi combat bi ñuy mëne nii li yëpp Ali Bathily c'est histoire de essayer de tirer son épingle du jeu man noonu laa ko tuddee quoi mooy lan lépp ay test la lépp lu mën a am da ngay fexe nga bañ ci nga am ci ay tiyaaba loolu la quoi ay test la rek ñëpp la ñuy testé du dëgg yàlla wax na ko nee na yaakaar dañu gëm surtout Ankabut right mu ne dañu yaakaar dañu gëm te kenn duñu testé ah doomu aadama yi loolu la ñu xalaat jullit yi n'est-ce pas nit ñi dañoo xalaat ne hasiban naas lay doomu aadama dañoo yaakaar dañu naan dañu gëm te kenn du leen testé ñëpp nañ ñu testé donc situation mën a am nañu xam ni am na test bu ciy génn yow lan la par rapport ak say position par rapport ak ni ngay taxawee jiitalal sa borom xam ne yàlla moo ni suratul Isra lui mu ne lui la vue et le cœur sur tout cela nous serons interrogés xam nga mu ne sur ça tout ça nous serons interrogés maintenant li am ni diggante Adja Sarr ak kii démb gis nañu sorti ndaw si man li ma gis mooy une dame vraiment fatiguée quoi une dame fatiguée mooy une jarbaat wala petite sœur fatiguée sénégalaise bu sonn boo xoolee bët yi et tout xam ni mu ngi ci souffrance xam nga souffrir na wax na nag les raisons yi tax mu souffrir ah wax na expliqué na ay affaire bon lan lañ ci mën a wax donc bëri na ay wax yu sew ay nit ñi dugg fële naan bon nit ñi dugg ci yu sew quoi ay lan moo tax lii dañ ko combine lu tax muy liir dañ ko wax lee c'est pas ça l'important xam nga la moom important ñaar ñoo am importance ci wax ji
mooy premièrement nee na elle est dafa enceinte nee na dafa ëmb te Ousmane Sonko la ko jiiñ right Mokhtar léegi loolu moom werante xuuxaan la du dëgg incha allah bu ko yàlla maye kii mu leer donc y a même pas à polémiquer là-dessus beneen bi mooy nee na moom waat na bu Ousmane Sonko ñemee na ñëw na waat mais Ousmane Sonko avec Mansour Faye affaire Mansour Faye indi na fi affaire waat dafa ñëw waat donc concept de waat moom moo ngi woon ci moom mais loolu kese la Ousmane Sonko nag moom en tant que sénégalais am na droit def lu ko neex mais Ousmane Sonko bi ne dafay nekk président Sénégal foofu la problème bi nekk quoi il faut affaire yi leer parce que encore une fois dama leen koy waxaat xam ngeen président Sénégal lan lay signifier nit ki bu nekkee murit nga gis nga ni nga respecté sëñ Mountakha te mu nekk kilifa bu baax wax dëgg yàlla buy taxaw ci kii comme ni ko Mame Abdou Aziz Dabakh daan defee tout bon ñeneen ñi tamit damay comprendre lu tax ñu maandu ci mbir mi tamit parce que am na yoo xam ni moom affaire fi mu egg fi moom comme may xalif général des Tidianes ak ñooñu donc ku ci nekk ak sa posture te posture bu dëggu xam nga ñoom ñooy ay kilifa lañu quoi xam nga te wax dëgg yàlla ku ci nekk tamit yaa ngi def li nga war a def wax dëgg yàlla di leen ñaanal ñoom ñëpp léegi président bi maanaam mooy chef de l'état l'état laa wax ne sëñ Mountakha ci état bi la bokk ak ni mu nekkee kilifa maanaam président bi mais mooy nekkaat président sëñ Mountakha quoi ak xalif général des Tidianes des Mourides des Laayeen ñëpp moom mooy nekk seen président est-ce que n'importe qui war nañ nangu n'importe qui nekk président wu sëñ Mountakha par exemple mais est-ce que yenn nañu réfléchir ci loolu d'abord est-ce que n'importe qui war na jiite yenn kilifa yi diine yeeg xam nga à part waxuma nag suñu papa yeeg suñu yaay yi xam nga waxuñu ñooñu de parce que man moom sama yaay moom dama nangu n'importe qui di ko diriger ak samay xarit ak samay raq ak yooyu du ma ko naa ci xeex lu ma mën ñoom bu baawoon naa def lu ma mën ak sénégalais yi peuple sénégalais bi naa def lu ma mën pour que n'importe qui bañ leen jiite li ma ci xam naa ko wax ku jël baax na ku jël on comprend xam nga lu tax ñuy comprendre comme yenn gaawu Sonko yi fii saaga yeeg affaire c'est normal pourquoi ça nous fait rien parce que mënu leen wax parce que benn instant dama naan nit ñi dañu gis naaj bi naaj baa ngi ñee non gis ñu naaj bi de benn kaña la ñu gis man j'ai cette impression là wala ñu ñëw di sa pourquoi muy demee noonu mooy yàlla moo wàcce décret dama lay xooli suratul Baqara ak suratul Taaha yàlla mu ne Adama ak Awa ak Iblis bi yéen di wàcc yàlla dafa wàcc benn décret un décret divin yàlla mu ne descendez sur terre ennemis les uns des autres ala kulli haal dina am ñoo xam ne dañ la bañ sans raison yéen ñëpp dund ngeen ko xam na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam 1400 ans après 1400 et quelques années du mu génne àdduna ak tey ba tey nit ñaa ngi koy manqué respect xoolee ay Charlie Hebdo ñi ñaa ngi koy saaga ñi ñaa ngi koy manqué respect donc c'est normal ñenn ñi am yenn posture yi mais nag ku nekk tamit posture bi ngay jël xalaatal boo génnee àdduna dañ la juger te tamit beneen bi may wax sénégalais yi mooy gis ngeen Iblis xam nga la moo indil Iblis problème est-ce que mooy orgueil rëy dem nañ ba affaire yi commencé kii mais nañu ànd ak yàlla au moins ñu maandu mais continuer di appuyer ci yu kenn xamul di ut ay bànqaas yoo jafandu gars yi di génne vidéo yi ndaw ak ñiy dugg fële ñi mais gars yi soyons sérieux il faut qu'on soit sérieux aussi quoi ndaw si dafa am lu mu wax mais nañu bàyyi ba ci mais pourquoi ngeen ko utal avant ndaw si di génn ndaw si avant muy wax commencé ngeen ko juger te man waxoon naa leen ko avant nee naa leen yàlla wane na ko suuratul Saad mooy histoire yonent yàlla Daawud yonent dem na xooli histoire bi moom ak ñu bëri duñ comprendre aaya bi la lay signifier aaya yooyu noonu lu ñuy signifier mooy bi ñaari ñooy tëbee mur bi rek ñëw ne ko kaay juger man ak sama frère bi man damaa am benn xar moom mu am 99 xar mu ne man naa jël sama benn xar bi jox ko moom rek automatiquement yonent yàlla Daawuda alayhi salaam commencé juger naan ko c'est vrai que commencé dal ci kaw frère bi ba fa toog ba mu yàgg rek sukk rek ne yàlla yaa Allah baal ma di baalu yàlla pourquoi parce que ci instant yi après xelam dafa ñëwaat il a compris ndeke du woon ay nit ñaari malaakal dañ ko doon testé le comprendre ndekete dafa juger avant te dégluwul keneen ki beneen frère bi histoire boobu ça s'est passé jamono yonent yàlla Daawud yàlla jël histoire bi reporté ko andi ko ci umma rasulullah parce que dafa am solo yàlla mu ne suutul Yuusuf li gën ci nettali moo ngi ci alxuraan bi loolu la wax suutul Yuusuf
li gën ci nettali mu jël histoire boobu nga xam Rasulullah sa fekkee mu nettali ñu ko ñun jànguñu ci ñu juger Adji Sarr avant de l'avoir écouté li ngeen dégg yëpp ay benn capitaine la boo xam ne kenn xamul fan la jógee beneen bi mooy yàlla ci alxuraanam bi nee na mu ne histoire mu nettali ñu histoire yonent yàlla kan Nooh daa prêché 950 ans la prêché 950 années xalaat leen 950 ans ba jour déluge bi donc 950 ans plus année yi mu def ak doomam Kanhaan yi mu def ak moom ci biir kër gi jour déluge bi la ko yàlla soog a xamal ni ndekete Kanhaan ndekete gëmul yàlla moom moo ngi ci àll bi de ci mbedd bi di prêcher ba 950 ans il pouvait pas savoir que doomam bi mu jur ndekete foofu la waroon commencer gëmul yàlla yéen ngeen bëgg a toog fële ne xam ngeen Ousmane Sonko yàlla di ñu wan ni moom rek moo xam nit ki donc nit ki ci ay faits ay li mu wone ak li mu wax ci lañ koy juger léegi nag les faits sont là ñaar moo mën a am nit ki da ngay maandu wala nga wax dëgg boo mënul wax dëgg ngir yàlla nga maandu bul indil sa bopp ay problème PV yi kenn wax na ngeen capitaine bi daa changé dafa rajaxe PV yi parce que Amine fële la bokk les gens ne sont même pas objectifs capitaine bi si boppam moom wax na ne juge déjà juge boobu juge bi daw parce que dafa am ko posé question ne PV yi nag maar nuyu naa la sama waa ji mais juge bi ci boppam dafa ne sama jabar joolaa la moo tax mënuma kii moo tax mu daw donc kay nga xam ne am na ay pression yu am ci suuf mais yooyu yëpp ñun du suñu problème xam nga lu ñu suñu problème mooy li génnee ci gémmiñu Sonko ak li génnee ci gémmiñu Adji Sarr instant bi loolu moo war a nekk suñu problème Adji Sarr nag dafa am lu génnee ci gémmiñam xale 20 ans dëkku Cheikh Ahmadou Bamba dëkku maam Maodo Malick dëkku Baye Niass dëkku ñoom maam Limamou Laye dëkku ñoom Omar Foutiyou Tall ñooyu seen dëkk quoi ñooy bind nañ fi bàyyi dañoo bind bàyyi avant ñooñu bind ñoom dañoo ñëw indi loo xam ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko kii ak sahaaba yi ñooñu dëkk boobu nga xam ne héritage boobu dëkk boobu lañ toog ay xale 20 ans di indi ay kilifa ñuy wax waxi sexe dem bay dugg ci ay détails sexuels biir dëkk boobu ñun peuple ñun ñoo war a xoolaat njëkk a xoolaat suñu bopp ñu xool fan la ñu toll quoi instant bi ñun fan lañ toll te contexte bi xam nga kan la contexte contexte choisir président la ñoom Senghor je suis pas d'accord avec Senghor par collaboration ak ñoom De Gaulle ak yooyu ak l'impérial français ok whatever mais quand même bu ñu fekkee jamono ñooñu dañu amoon classe wax dëgg yàlla ñoom Abdou Diouf ñoom dañoo amoon classe wax dëgg yàlla am yu ñàkk fayda yi amu fa woon Sénégal lii c'est du nouveau chez nous xool leen ñi nekk star biir xool leen tey jii ñan la ñuy déglu tey ñan ñooy star yi tey nañ ko xool tey ñan ñooy am ay vues xool leen tey ñan la xool kooku ñu jàpp Amérique tey ñu jàpp ko Amérique waa jooju Tunkara la bëgguma sax mépris moo tax bëgguma wax turam xam nga yéen wuñ kenn lu bon mais xoolal gars bi dama gis génn bind waa jaayef patriote di ko wooye patriote quoi koo xam ne da ngay taxaw nga ni yaayu Youssou Ndour nga koy wax lu bon yaayu Youssou Ndour paa la déjà moom moromu Thione Seck la yaayam nga koy wax lu bon ngay wax ay yu ñaaw nit yi di wax kooku ngeen koy wooye patriote mais vous êtes malade ñu koy wooye patriote mais soyons sérieux yàlla nu lay ànd ak peuple bu mel nii yàlla moo ñu ciy génne mais du ay président ba pare lii dina leen jàngal yéen waa Sonko yi les pastefiens là da ngeen fi indi lu bees loo xam ne menace saaga xoolal tey lii nu mu demee nii mais Ousmane Sonko ñëpp ko yërëm man dama ko yërëma démb wallahi mënu ma woon seetaan affaire bi mu waxee elle est enceinte man mënutuma seetaan quoi parce que on se met à sa place ay nit lañu aussi te yéene wuñ ko lii te tamit lii yëpp œuvre seytaane la œuvre parce que affaire sexe la mais œuvre iblis la you know du yonent Ousmane Sonko ok du yonent il va commettre des erreurs et tout mais tamit waxi njiite Sénégal la ñuy wax mais képp koo xam ne yow am na yërmande ci sa xol tuuti sax wallahi boo xoolee ndaw si bu muy wax mais da nga naan mais Ousmane Sonko instant bi biir famille am ay jabaram ay mboqam how they feeling right now non wallahi boo toogee nga ni mais mets-toi à la place de sa famille quoi mais loolu dafa neexul instant bi test bu metti la même mu nekk dëgg wala mu bañ a nekk dëgg ak lu mu mënta defa mais test bu doy waar la nekk di vivre instant bi te loolu nag ñun amuñu mën nañ ne politiquement nous sommes pas d'accord avec mais yéene wuñ ko li ko dal nii quand même mais quand même mu dal ko fii ci dunia bi moo gën mu dal ko àlaxira bu nekkee ni il est coupable wala je sais pas jugé wu ma ko ba tey du ma jugé
mais fay laay wax li génnee ci gémmiñam li génne gémmiñu ndaw si soyons sérieux quoi Pastefiens yi xool leen li ngeen fi indi tey nit day surprendre boppam benn instant xoolal yéen kenn en fin de compte dañu sax xaw a rejeter tout ce qui vient de vous quoi parce que yéen a créé situation boobu benn instant nit ki sax day toog déglu li Macky Sall wax sax xoolal ñu approuvé ko devant yéen li nga pourquoi parce que seen saaga yi seen manqué nit ñi respect xale yu juddoogul saaga nit yi ku wax ngeen saaga te koo ci képp inbox mel ni du moom xoolal li ngeen esprit ba pare avec ça ngeen di wax waxi way ñun Pastef affaire Mamadou Dia héritage saaga ñi ñu la fi bàyyi bu ñu waxee ngeen ne non ñun Cheikh Anta Diop non te je vous l'avais dit depuis le début nee naa lii du dem y a un problème quoi depuis début commence kii affaire bi ngeen waroon changer d'attitude la Ousmane Sonko waroon taxaw wax ak yéen vous avez trop exagéré vous avez trop fait preuve d'indiscipline fii ku mu neex da ngay toog sa ginnaaw caméra nga wax lu la neex kenn mënalu la dara tous sa ginnaaw caméra léegi dafa yomb donc bàyyi leen reewande bi booy ku ci gën a maigre ku la ci gën a you know what I'm saying doon picc am na benn booy moo doon manqué de respect ñëw taxaw di saaga mais ça m'avait tellement fait mal que dama yónni boy yi pour ñu dem escanter ko quoi dama leen di wax dëgg parce que dafa ëppoon quoi kii man il faut lui donner une leçon c'est pas parce que je suis aux États-Unis quoi je peux faire des choses aussi xam nga c'était juste pour kooku yar ko quoi kooku bàyyam ak yaayam yarul man naa ko yar wallahi boy dañoo dem ñu woo ma ne ma grand kii de gis nga boo gisee ni mu toll boo ko ëffee day dee après j'ai commencé à faire attention mais c'est vrai que c'est que des bambins xale yu juddoogul sew raggin mais réew ba nëpp mais pour lan réew ba nëpp Pastef ñooñu la ñuy wax booy parce que ndax may wax li mooy yenn Pastefiens yi les intellectuels la wax de ñu nekk biir Pastef nee na ñooy leaders yi ils sont fiers de ces jeunes là bu ñuy wax yenn saa yi waaye jaay waaye booy Pastef yi gars ils sont fiers de ces boy Pastef quoi vous en êtes fiers mais il fallait arrêter depuis le début donc lii yëpp am yëpp ay conséquences la lépp conséquence la il faut ngeen xoolaat seen bopp waa Pastef ni ngeen di doxalee encore une fois c'est pourquoi j'avais dit que Ousmane Sonko bi affaire bi commencé am dafa waroon wàcc mu bàyyi kenn ci gaa mi yéeg ok moom mu arrière ba affaire bi leer 2023 24 ñëwagul après moom entre temps après mu gars yi waa Pastef ñu xam li ñuy def mais tey jii xool leen fi affaire bi egg imaginer yéen a ngi imaginer tey bu nekkee ndaw si effectivement elle est enceinte te comme ni mu ko waxee Ousmane Sonko moo nekk derrière yéen a nga xalaat musiba boobu ñaata ñooy wax cambay politique en tout cas ñaata ñoo nar a ne politique cambay bu loolu amee mais c'est grave quoi ce qui est en train de se produire dans ce pays-là mais ñun la d'abord ñun ñooy le grand problème ñun ñooy le problème nañu xoolaat suñu bopp Youssouf Baro nuyu naa lu baax waay nañu xoolaat suñu bopp gars yi nañu xoolaat suñu bopp nañu xool ban héritage la ñuy bàyyil les générations futures xool leen tey ñan ñoo nekk star ci télé yi xool leen tey ñan ñooy am buzz biir Sénégal mais soyons sérieux les amis affaire fii kenn du fi ennemi kenn ñun lu daxal Sénégal rek la ñuy wër loolu moo ñu yitteel ok ku nekk ne da nga jouer sa rôle ci mbir mi mais du ay affaire contre kii wala contre kële non c'est pas ça c'est dëgg bi la ñuy jëm tey wax dëgg yàlla li dal Ousmane Sonko ñu toog di la weer nii jigéen toog une fillette de 20 ans une fillette de 20 ans ñëw toog mais di la wax yu ñaaw yi mais dafa ñaaw ci Sénégal foofu la problème bi nekk d'abord soyons sérieux ngeen bàyyi tamit ndaw si ngeen di mais lyncher pour lan bàyyi leen ndaw li ngeen di lyncher seetaan leen affaire bi au moins ngeen neutre mais yéen a ngi ut ay alibi fii non kii affaire bi fële ngeen dagg ay vidéo dugg fële non wax leen ci elle est en état de grossesse wax leen ci loolu ak lan la nee na Ousmane Sonko waat concentré wul ci ñaar yooyu boole ko mënul ngeen noppi ngeen seetaan leen ñoom ñaar ak justice bi seetaan leen ñoom ñaar ak justice bi s'il vous plaît dañ leen koy ñaan bu leen créer seen bopp ay bàkkaar pour gratuitement kenn jaralu leen waru leen ko jaral ñaar ñoo am solo na waat wala bu amee doom mais nag xam naa leen encore seen jafandu ya bu amee doom rek gars yi ne non booy doom bi bopp dinosaure la yor gars non booy bi gars non kii Ousmane Sonko mënul jur kii
xam nga ngeen indi yenn excuse yu bees dama ni bu amee laa wax de waxuma nag loolu moo am na leer encore parce que xam naa leen bu baax ok dama ni si jamais parce que adduna bi lépp mën a am bu nekkee ndaw si li mu wax dëgg la ngeen utaat yenn excuse mais orgueil moo leen ciy dugal orgueil te man lii laay terminer bu leen foog ni yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi di sonal nit yi c'est les mêmes personnes yéen kese la rek yéen seen biir yéen mais gis nga ñi toog noppi xam li ñu xam ah mais yéen da ngeen a négligeable devant ñooñu tey ñaata nit ñoo ma woo ne grand li nga waxoon dëgg la de man de waa ji bett na ma wallahi nag laa wallahi dama leen ko waatal ah mais parce que gars yi dañoo toog xam li ñu xam noppi vous n'êtes pas majoritaire c'est juste que vous faites trop de bruit au niveau des réseaux sociaux des réseaux sociaux c'est seulement ça loolu kese la bu leen defoon yenn aak parce que non vous faites que du bruit arrêtez votre bruit là sénégalais dofuñu gis nga ñi nga xam ni au moins ñoom ils sont indépendants à beaucoup de niveaux dofuñu xam nañ li ñu xama te ñoo ngi def li ñuy def bu leen yaakaar ni nag gars yi dañoo dof de sénégalais dofuñu de lu ne fang kenn du ko jeex ma foofu laay kii maa ngi jégalu bu fekkee am naa lu ma wax lu ëpp et tout ma leen di nuyu yéen ñëpp vraiment ba beneen yoon incha allah.